yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. yéen a ngi ànd ak khelcommatin.com taxaru leen tuuti ñu andi leen naafila bis bi. yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin TV taxaru leen tuuti ñu andi leen naafila bis bi. Khelcom xéwal moo leen di may naafila bis bi ci 75 440 93 70. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii yéenay ànd ak ñun ci Khelcom Matin TV donc leen di nuyuwaat baax di leen siyaare te di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu bu ne saa su ne mbokk yi ñu indi leen naafila tey gi jëlee ko ci direction Soxna Bakar radiyallahu anhu mu ne ko guddig ñetteel ga wala sax guddig ñeenteel ga la ñuy wax waaw mu ne guddig ñeenteel ga ku si julli ñeenti rakka bu ci na faate ak kaafiroona ñetti yoon des na ko bindal tuyaabay jaamu junni nit te des na ko jéggal bàkkaar yépp bala moo jógee fa mu doon jullee waaw mu ne julli guddig ñeenteel ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci na faate ak kaafiroona ñetti yoon des na ko bindal tuyaabay jaamu junni nit te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jógee fa mu doon jullee mbokk yi nag lii mooy naafila tey gi ngeen mën ko am ci Khelcom TV incha allah. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey